الله الرحمن الرحيم الحمد والشكر مع لله على النبي ولد عبد الله لله بذكر الحكيم أنقلب مع النبي ولد عبد المطلب صلوات ربي وسلامه على أفضل خلق الله سيدنا مولانا محمد وعلى كل من والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk jullit yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bu sell bu tedd bi di leen baalu xaq di ñaan sunu borom jéggal nu te yërëm nu te musal ci seytaane incha allah sunu xutba tey junjoon nañ ko xutba bee jàll bëggoon koo booleeg xutba bee jàll waaye mu xatoon lool bañ njamale woon ko muy aqi dëkkandoo ak mbokkum dëkkandoo muy lu jullit bi war a bàyyi xel di ko sàmmanteeg moom sunu borom soññe na ci ay aaya alquran yu bëri yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi ci ay xadis yu bëri ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na foogoon na ne nit bu fi jógee ña koy doon lu dëkkandoom ca la bokk xam ngeen ne nit bu faatoo ña koy doon dëkkandoom bokk ca waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na koo foogoon ngir Seydina Jibril dafa daan dénk lu bëree bëri muy bàyyi xel ak ki dëkkandoom waxtu bu nekk rek Seydina Jibril dikkal ko naan ko del moytu ak ki dëkkandoom yow ko moytu ba mu yaakaar ne xanaa kon nit bu fi jógee ak dëkkandoom da koy doon lislaam dafa digle ñu rafetal ki nga dëkkal donte sax du jullit lislaam dalaa wax na nga rafetal dëkkin wa donte kuy jaamu xërëm la ndax kat la muy jaamu bu noo ca dara gëm na ko te wala tasubbu alladina yad'una min dunillahi fa yasubbu allaha adwan bi ghayri ilm yàlla moom bindu ci àddina ñëpp doon ab jullit ba àdduna di tukki ñii dañuy gëm lii ñii gëm leen donte da nga dëkk ak nit muy def lu bon di def lu xaraam bul ànd ca la muy def waaye nag jëm ñi dëkkandoo gi moom nang ko rafetal te rafetal danga koy rafetal sax yàlla mën na ko cee jubal yàlla mën naa taxaw bàyyi lam doon def lépp moo tax nit bi saa sam nee na képp ku gëm yàlla gëm ne ëllëg yawmal qiyaam dana am mu taxaw ci kanamu boroomam nee na ngay rafetal jëm ci sa dëkkandoo ba dem ba mu ne képp ku gëm yàlla gëm ne ëllëg yawmal qiyaam dina am na ngay teral sa dëkkandoo kon mbokk mi del bàyyi xel bu baax ki nga dëkkal bu ko xañ dara ci sa bopp bu ko diisal dara dina ko dimbale waxtu nekk boo ko manee boo amee xéewal na nga ko sédd boo toggee ñam na nga ko yakkal yépp bu dee mën nga ko nga def ko sa tiyaaba day yokk te mbokk yi rafetal ak jëm ci sa ak dëkkandoo dañ ci amee ay tiyaaba yu bari sa digganteeg sa borom waaye dañ ci amee ay tiyaaba yoo xam ne sax ki nga dëkkal da lay yéene aw yiw lool ndax nit lim bëgg mooy kuy jëflanteeg moom lu rafet rek la bëgg xam ngeen ne nettali woon nañ leen ko yahud boobu ñëwoon tur ndox ca jumaa ja nga xam ne lu naqari yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la bëggoon keroog ba ko saxaaba yi Seydina Omar ñoom Seydina Ousmane bëggee duma yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen bàyyi leen ko te ngeen jël ndox rek wis ca keroog yahud bi gis nga li mu wax mooy yéen ñëpp yàlla na ngeen tuskare ba mu des yonent bi te boobu gëmul yonent bi sallallahu alayhi wasallam te lu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu bëggoon lu naqari yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye rafetal boobu mu rafetal jëmee ca moom moo tax keroog mu ne leen yéen ñëpp yàlla na ngeen tuskare ba mu des kii ba mu des yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon mbokk yi suñu borom dig na mbugal ci alxuraan ñi nga xam ne dangaa dëkk ak nit mu ñëw di la abbu ay jëfandikoo kaay nga koy tere te bari na lool ci nit kam dëkkal nga xam ne da koy tëjal léppam ndeysaan bale képp nanguwoo koo aale tame képp nanguwoo koo aale suñu borom nee na ñooñu day ëllëg yamal xiyaam ñi nanguwutoon julli ak ñi julli di ngistal ak ñi doon sàgg ni julli ba bëri lu ñuy juum ca seen julli ya suñu borom nee na ñii foofa laa leen classé danaa leen mbugal ëllëg fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim sahun alladina hum yuraun wa yamnauna al maun lépp loo am sa dëkkandoo bëgg ko mu ñëw di la ko abbu nga xañ ko léeg-léeg sax du ñëw di la ko abbu ndax dañuy xam ni nga mel kenn dugg sa kër ndax dañuy gis ne tëju gi nga tëju ak tëj gi nga leen tëj ci sa bopp te mën a day saa yoo amoon jafe-jafe ka nga dëkkal
te néewut ci dëkk bi ngeen bokk deret kooka balaa mu koo yëg balaa mu laa dimbale bu doon kooka rek moo la war a dimbale ci misaal sa kër bu doon tàkk xam nga ne ñi nga dëkkal buñ ñëw dimbale la kon musiba dana am bu dee da ngay xaar ki nga bokkal deret rek te kooka mën naa am néewut ci dëkk bi kooka day boo moytuwut doo ko gis kon loo xewle moo xam bànneex la moo xam naqar la ñi nga njëkk a gis rek mooy ñi nga dëkkal ci koñ bi kon nag day rafetal jëmee ci ñoom terewuñ nag nga am sa kër di tëj loolu sax léegoo-leeg jamono da koy soxla ndax ngir bëgg a mucc ndax léegoo-leeg ku ne mën naa ñëw ci yow ñu jëmul fel nag nettalikat yeeg yàqkat yeeg yëpp waaye nag loo tëj sa kër nag na nga ko tëj ngir bëgg a mucc waaye bu ko tëjal ña nga dëkkal ngir xañ leen sa bopp ak xañ leen di la yàlla jox yéen bi saa sallam bis am na ku ko laaj ne ko nan la ñuy xamee ki nga dëkkal sa dëkkandoo la mu ne sa ñeenti côté yépp boo wàññee ñeent fukki kër rek ci sa dëkkandoo yi la bokk sa kanamu kër boo wàññee ñeent fukki kër sa dëkkandoo la sa ginnaaw kër boo wàññee ñeent fukki kër sa dëkkandoo la sa côté droite boo wàññee ñeent fukki kër sa dëkkandoo la sa côté gauche sa côté càmmoñ boo wàññee ñeent fukki kër sa dëkkandoo la kon ndekete nit mën na koo sori lool fa mu dëkk ca côté bële te fekk na ci dëkkandoo yi la bokk dëkkandoo dañuy wax ne ñett la ki nga dëkkal ngeen bokk deret bokk diine ngeen bokk deret bokk diine kooku am nga ci moom ñaari àq ndax am nga àq mbokk gi ngeen bokk deret am nga àq diine ga ngeen bokk ki nga xam ne da nga dëkk ak moom ngeen bokk deret te bokkoo leen wala ngeen bokk fu ngeen dëkk te bokkoo leen deret kooku am nga benn àq ci moom l'islam digal na la nga sàmm ak dëkkandoo ga nga dëkk ak moom ki nga xam ne da nga dëkk ak moom bokkoo leen deret bokkoo leen diine nga xam ne ci beneen diine la bokk ba tey l'islam dalaa digal nga sàmm sa diggante ak moom moo tax yéen saa daan na wax naan dee leen wattaniku seen dëkkandoo bu bëgg a jël ak liiñam rek takk ko ci seen miir bi ngeen bëgg koo tere nee na di ngeen ko wattaniku daan na wax itam ne kii du dugg àjjana ki nga xam ne fu mu toll mi ngi roy ay dëkkandoom mi ngi leen di lor nee na kooku du dugg àjjana bis ñëw nañ ci moom ne ko waa jii de fu mu toll day taxaw ci guddi gi di naafila fu mu toll day woor fu mu toll day jàng alquran waaye daal lii jafe-jafe moom fu mu toll day lor ay dëkkandoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen hiya fi naar wala huwa fi naar ëllëg yawmal xiyaam safara la jëm ak doonte li muy def lu baax yooyu yëpp di julli guddi di woor di naafila di jàng alquran comme mi ngi lor ay dëkkandoom rek ëllëg yawmal qiyaam safara la jëm nee na itam amul benn jaam di jullit boo xam ne boo faatoo lu mat ñetti dëkkandoo yi nga dëkkandoolu seedeel la lu baax te muy dëgg ci ñoom léegi nag bu faatu ñu seedeel la lu baax ak koo mën a doon waaye yàlla xam na ndax yow da ngay seede dëgg la wala du dëgg moo tax léegi seede yu bëri rek mënoon nañ ko def ñaan te xam na ne ki nga koy seedeel du dëgg waaye boo ko defoon ñaan nga dana ko fa fekk waaye yéen saa sa nee na bu dee sa ñetti dëkkandoo képp lañ la seedeel dëgg la xamoon nañ ko ci yow ci lu baax sunu borom day wax malaaka yi ne leen ni ngeen ko jéggal te sukkandiku ci li dëkkandoo yi wax la ngeen xamut ngeen maangu ca man xam naa ko te jéggal naa ko kon mbokk yi seede dëkkandoo ni mu amee solo ndekete ñi la amee solo bu dee kay seedal muy wax lu mu gëm la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wattaliku lool ab dëkkandoo ci lépp ba ci léegi nga xam ne lu fës la ci jamono te balaa na ku koy def tiyaaba la cay wut te fekk na ma ngi ci amee bàkkaar yow fajar xaajagul bay jot mos nañ ko fee wax 4 heures du matin 4 heures 30 waxtu yi léeg-léeg day sotti waxtu woo xam ne julli fajar xaajug bay jot nga jug noddu teg alxuraan bi ca kaw pourtant yow tiyaaba ngay wut waaye yaa ngi am bàkkaar ndax am na koo xam ne feebar na loru na te waxtu woowu rek la waroon a nelaw te li ngay def du diine du islam yàlla sant la ko boo demee nag ba julli jot ba julli jege ba fajar gi xar boo noddee boo tegee alxuraan ca kaw mu doo ci am bàkkaar ndax loolu da ngay woote ngir jullit yi sagganut ñëw julli si waaye bu dee xaajugul bay jot nag moom saa yoo ko defee dañ ci am bàkkaar
yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na giñ lu mat ñetti yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu demee bay giñ la muy wax ñor na ko mu ne nag ëllëg yamal xiyaam du mucc mukk ki nga xam ne day lor ay dëkkandoo. kon mbokk yi deel baax lool ci sa dëkkandoo loo am dee ko dimbule. moom sax waxaat na ne gëmul ki nga xam ne fanaanoo naa regg ab dëkkandoom fanaanoo xiif yéen saa sam ne la kooku gëmul yàlla. te léegi day sax da ngay gis koo xam ne xéewlu na ba rekk la des day gën rek betti ko ca biti bàyyiwul xel ki mu jàkkaarool sax mën naa am mu ëmb loola mën naa am ay doomam réeruñu mën naa am ay doomam ndékkiwuñu. bokk na ci itam ak dëkkandoo nga koy moytu yenn saa yi nga tabax sa kër ba mu kawe ay étage ki nga jàkkaarool léeg-léeg waragam sax boo yéegee ci kaw da nga koy gis buy suturlawu foofu bu la leen kër gi maa ko moom loola dañ ci am bakkaar ndax la ngay gis lislaam tere na la ko. kon dëkkandoo noo ko mën a moytoo ak xam na nga ko moytoo waaye noo ko mën a dimbale itam na nga ko dimbale. am na benn kilifa bu baax bis dañ koy toggal ndawal bi mu génnee xet gi xeeñ ko mu wax ña ko doon togg ne leen nañ ko saraxe ndax moom day ni ko xet gi xeeñee am na dëkkandoom boo xam ne xet gi xeeñe na ko noonu te mënu ci xewlu te xam ne kon bu ci xewloo day jàpp ne am na bakkaar loolu sax du bakkaar waaye moom ci tolluwaayam day jàpp ne am na bakkaar. kon kooku gis nga ni mu doon bàyyee xel ak ci dëkkandoo yàlla nu yàlla yërëm te dimbali ñu